bisimilah dal leen ak jàmm ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenikaay Le Soleil yéenikaay la ñu koy door yi muy xëy dikkaat ci discours bi nga xam te njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal na ko démb ca assemblée générale bu mbootaayu xeet yi di ONU mu ne un discours qui fera date ndax moom nag njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kaddu yi nga xam te yëkkati na ko fa daal nekk na kaddu yu am solo lool ba tax na nag journal bii di Le Soleil yéenikaay dikkaat na ci wooteb jàmm bi nga xam te njiitu réew boobu Sénégal woote na ko foofu waaye tamit mu daal di xamle rek ni moom Sahel daal warul nekk bérébu fitna boo xam te ni nit ñi dañ fay woy di fa lorante ñuy seetaan yi nga xam te ñoo di woy fipp yi ak ñi nga xam te ñoo di terroriste yi ñu woyee di song ñii di askan ba nga xam te ñoom ñoo ca dëkk waaye tamit di gën a jural fitna ci li nga xam te moom moo di boobu lépp région guerre bi nga xam te dox na ci diggante Israël ak Gaza moom itamit daal di nay sàkku rek ñu indi jàmm ci diggante boobu li tamit daal di def li nga xam te moom la ñu duppe cessez-le-feu waaye tamit solution à deux états bokk na ci li nga xam te ni njiitu réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy proposer révélation quotidienne du 26 septembre 2002 naufrage du bateau le Joola mu ne si le jour le plus tragique de l'histoire du Sénégal Mété Konté dikkaat ci bés bi nga xam te ne mooy bés bi gën a tiis ci réewum Sénégal di bés bi nga xam te ne ci la bateau le Joola daal di suuxe ay doomu aadama yu bëri ñàkk ci seen bakkan journal bi dikkaat na ci mbir moomale waaye tamit ci wàllum politique révélation quotidien nañu nag ki nga xam te moom moo di Mame Boye Diao daal dina wax ni moom Pastef lay jàppal tànk ci jongante législative yi nga xam te moom la ñu dëgmal journal bi dikkaat na ci 2 minutes quotidien nañu anniversaire bu bateau le Joola reportage exclusif dans le bateau musée à Ziguinchor focus sur ces ministres bâtisseurs du projet Mbagnick Ndiaye Latif Coulibaly Abdou Diop ak Alioune Sow loo ñee nepp nekkoon ay joriñ yoo xam te liggéey nañu ngir nag ñu daal di amal li nga xam te moom moo di mémoire bu bateau le Joola journal bi dikkaat ci na mu gën a yaatu Walfadjri quotidien ñëwaat ci conférence de presse bi nga xam te ilimaani joriñ ji war na ko amal ni ki tey ji waaye tamit commémoration bu naufrage bu Joola mu ne risque d'éclipse du Joola boo moytu nag conférence de presse boobule dana tax nag ba li nga xam te moo ñal fàttaliku bateau le Joola askan bi ñu bëri duñu ci wax journal bi di Walfadjri quotidien xam ne ko waaye tamit levée de corps bopp Amadou Makhtar Mbow mu ne le temps fort d'une cérémonie émouvante ñi nga xam te ñoo di ay kilifa daje woon ci boobu lépp levée du corps ak la nga xam te moo ca tukki yëpp journal bi di Walfadjri quotidien dikkaat na ci grand panel moom itamit xëy na wax ci li nga xam te moo ñeel wàllum élection législative mu ne camp de Amadou Ba ouvre les hostilités en toute responsabilité Madiambal au front ki nga xam te moom moo di Madiambal Diagne nag fi mu tollee daanaka rek moom moo jiite guerre bi ci ñi nga xam te ñoom ñoo ànd ak Amadou Ba di jàkkaarloo ak nguur gi moom Madiambal Diagne ñu daal di koy investir ci liste Amadou Ba ngir mu nekk député Sud Quotidien nañu nag lu ñeel wàllum annulation du processus électoral en vue des législatives anticipées l'opposition engage la bataille judiciaire opposition bi li nga xam te bëgg nañ ko jamono jile mooy nag ñu daal di annuler li nga xam te moom moo di processus électoral bi ngir nag daal di dàq li nga xam te moom moo di jongante législative yooyu Les Échos yéenikaay ne ñu poursuite contre l'ancien directeur général de la LONASE le domicile de Lat Diop perquisitionné mais rien n'a été trouvé daal di nañu dem ci këram nga daal di koy perquisitionné waaye nag amul leen loo xam te ne fekk nañ ko fa danañu ko defeere ni ki tey ji ci kanamu parquet financier bi ñi nga xam te ñoom ñoo koy layu daal la nga xam te wax nañu ko mooy mbir mi du leen lu dul détention arbitraire beneen contentieux boo xam te dox na ci diggante ki nga xam te moom moo di Khadim Ba borom Locafrique ak lu ñuy woowee Couri Banque ak ñi ngi di waa douane boobu Sénégal nag moo daal di am ba ki nga xam te moom moo di Amadou Ba nag daal di nañu koy arrêté borom Locafrique waaye tamit douane bi la nga xam te ñu ngi ko koy réclamé daar toll na ci ay milliards yu bëri négociation yi nga xamante ni moom daal di am jamono ji ngir nag ñu amup accord waaye tamit directeur général bu Couri Banque Ibrahima Fall moom itamit boo moytul mu ngi ci guddi gu bët setegul ci dossier boobu Khadim Ba boobu nga xam te moo di borom Locafrique douane di ko topp ci ay koppar yu bëri enquête quotidien moom itamit dikkaat ne ci li nga xam te moo ñeel wàllum législative 2024 mu ne l'heure des grandes manœuvres ñi nga xam te ni ñoom ñoo di coalition yi ak parti politique yi nga xam te bëgg nañu bokk ci yooyu élection fi mu toll nii ku ci nekk nag yaa ngi xool naka ngay def nag ba daal di dajale mbooloo ci sa ginnaaw waaye tamit ba daal di convaincre askanu Sénégal ngir ñu ànd ak yow Macky Sall ci biir journal bii di enquête yéenikaay mu ne Macky Sall encore dans le game mu ngi ba léegi ci biir languk politique gi l'exclusif yéenikaay moom xëy dikkaat na ci juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeenteelu session bu assemblée générale bu ONU foofee nga xam te moo di ca New York mu ne Diomaye Faye en sunu base ki nga xam te ni moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag moom nekk na un défenseur sans concession de l'Afrique à la haute tribune mondiale ki nga xam te moo di sunum njiitum réew nag daal dina layool Afrique foofee nga xam te ni moom moo nekk ca béréb bu mbootaayu xeet yi nag yëkkati fa discours boo xam te ni daanaka ñëpp ñoo ko dégg waaye tamit discours boo xam te ni dana des ci taarix journal bi da dikkaat na ci Témoin quotidien nañu nag mbirum Diop Sy Abdoulaye Sylla Lat Diop ak Jérôme Bandiaky mu ne le menu fretin en attendant la tempête de la reddition des comptes journal bi di Témoin quotidien dikkaat na ci ñooñu nga xam te fi mu toll nii caabi daf leen féete gannaaw ñeneen ñu leen di toppee wàllum reddition des comptes maanaam na nga xam ci noonu la ñu leen doxalee ci jamono yi Macky Sall ñeneen ñi tamit yor seen i dossier ñoo xam
xamante ni ay nit la ñu amal ay jafe-jafe Vox Populi nañu nag tractation chez les opposants pour une intercoalition ñi nga xam te nag ñoom ñoo di waa kujje politique gi fi mu toll nii la ñu bëgg mooy daal di boole seen coalition yi ñoom ñëpp ngir nag daal di jàmmarloo ak waa Pastef ci li nga xam te moom moo di élection législative yi nga xam te moom la ñu dégmal loolee moo nekk seen bëgg-bëgg tax na nag ñi nga xam te ñoom ñoo di kilifay kujje politique yi ñoom ñëpp ci mbir moomee la ñuy dox noonu la ko Vox Populi daal di xam ne le mandat yéenekaay nañu nag soutien de Mame Boye Diao au Pastef le grand déménagement ñi nga xam te nag ñoom ñoo di waa àndandooy Mame Boye Diao ñoom ñëpp nag daal dinañu taxaw fi mu toll nii te mu fas yéene ànd ak waa Pastef gunge leen ci élection législative yi nga xam te moom la ñu dëgmal ki nga xam te moo di njiital parti boobulee di Mame Boye Diao moo ko xam ne niki démb waaye tamit lu ñeel wàllum élection yooyu ba léegi coalition takku wàllu officiellement lancé di ab coalition boo xam te dafay daal di dajale ku jëkk politique gi ñoom i tamit ngir bokk ci li nga xam te moom moo di jongante yi tribune yéenekaay nañu nag ki nga xam te ni moom moo di Birahim Seck mu ngay prévenir président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ne nag la trajectoire prise par l'initiative de reddition des comptes n'est pas bonne la nga xam te daal moom la ñu gis jamono jile ci lu ñeel wàllum reddition des comptes yoon wa nga xam te jël na ko daal du yoonu baax loolee di kàdduy Birahim Seck ci biir journal bi di tribune yéenekaay waaye tamit journal bi nañu ki nga xam te moom moo di Mame Boye Diao dugg na biir Pastef Ousmane Sonko ci son premier transhumant ki nga xam te moom moo di Mame Boye Diao daal mooy transhumant bu njëkk boo xam te dugg na ci biir parti bi nga xam te moom moo di Pastef l'observateur yéenekaay nañu état des lieux situation socio-économique les détails des ruines près de 161 milliards de francs CFA perdus chaque année à cause de la fraude élévation fiscale luy tolloog téeméer ak juróom benn fukk yu toftal benn milliard moom la ñuy ñàkk at mu nekk ci li nga xam te moo ñeel wàllum mbuxum ak guerre noonu la ko journal bi nga xam te moo di l'observateur yéenekaay daal di xam ne li nga xam te ni nag moo di ñi ndóol ci biir réewum Sénégal daanaka luy tolloog ñeen fukki junni nit yokk nañu ca waaye tamit wàllum déficit budgétaire chronique et décélération du PIB non agricole loolu lépp di li nga xam te moo nekk tolluwaayu réew bu Sénégal jamono jile l'observateur yéenekaay dikk na ca na mu gën a yaatoo journal bi di L'As quotidien xëy nag daal di jox kàddu ñi nga xam te ñoom ñoo di waa coalition ATTEL ñu ne nag ATTEL saisit la cour de justice de la CEDEAO la ñu bëgg jamono jile mooy nag ñu dàq li nga xam te moom moo di élection législative yi ci biir réewum Sénégal ndax na nga xam te noonu la ñu ko fas yéene taxawale desena jaar yoon noonu la ko L'As quotidien daal di xam ne waaye tamit journal bi dikkaat na ci kàddu yi nga xam te ni njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ko démb foofee ca mbootaayu xeet yi mu ne nag boobu lépp discours nekk na discours boo xamante ni dana des ci biir taarix noonu la ko l'Indépendant yéenekaay daal di xamle moom itam mu ne 79e session ordinaire de l'Assemblée nationale le fort plaidoyer de Diomaye dikkaat ca na mu gën a yaatu waaye tamit journal bi di la Dakar waaye yéenekaay nañu nag restauration de la gouvernance et persévération des acquis démocratiques takku wàllu Sénégal en Messi ñi nga xam te ñoom ñoo di waa coalition takku wàllu Sénégal te nga xam te ñoom ñoo di waa APR waa parti démocratique sénégalais ak waa réew mi ñoom ñëpp bokk ci biir boobu lépp coalition la ñu bëgg jamono ji le nag moom mooy daal di taxaw ngir nag génne Sénégal ci la ñu jàpp ni ak guutal li nekk jamono ji le Dakar waa yéenekaay dikkaat ci mbir moomule ca na mu gën a yaatoo journal bi di Teral Quotidien moom itamit daal di xëy jox kàddu gi nga xam te moom moo di El Hadji Mamadou Seck bi nga xam te mu ngay liggéey foofee ca Sococim Industrie mu ne nous sommes prêts à accompagner l'État pare nañu nag ngir gunge nguurug Sénégal ci mission bi nga xam te ni moom la nekkee jamono ji libération yéenekaay xëy moom nañu Société Générale ex GBS siphonné de l'intérieur 1,911 milliards de francs CFA volé lu jege ñaari milliards ci suñuy koppar moom la ñu sàcc ci biir banque boobule jamono jëlee nga xam te moom moo di ab expert de la banque ba nga xam te moom la ñu jàpp ni moom moo def mbir mu ni mel daal gannaaw ba nga xamante ni doyen des juges daal dina koy teg loxo nee na nag moom luy tolloo 413,21 millions de francs CFA moom la daal di utiliser ci benn partie boo xam te jàpp nañ ne nax saay na waaye tamit fa nga xam te fa la dugal xaalis boobee du fenn fudul ci wàllum social des virements frauduleux retracés dans les comptes de son épouse ay xaalis yoo xam te ni ay virement la yu ñu dugal ci compte jabaram moom la ñu gis te jabar ja nag mu nga fa nga xam te moom moo di ca États-Unis ak yeneen i cabinet d'avocat yoo xam te ni frère am moo ko moom ak comptable noonu la ko journal bii di Libération yéeni kaay daal di xamle waaye tamit lu ñeel ki nga xam te ni moo di mbirum Khadim Awa Ba ak Bloc Afrique moom jamono jile ñu ngi ko placé garde à vue waa douane ñoo amal lu ni mel ndax nag dañ koy toppee xaalis boo xam te jàpp nañ ne daf ko luubal waroon ko fay douane te mu toll nag ci ñaar téeméer yu toftal fukk ak juróomi milliards ci suñuy koppar ñi nga xam te nag ñoom ñoo di ay avocat nee nañ la nga xam te moom la ñu toppee Khadim Ba nag mooy mbir moo xamante ni mu ngi ñeel entreprise bi nga xam te moom la ñuy woowee Dermon Oil ak Gaz Africa te moom nag nekkul directeur général bi nekkul ki koy représenté loolee di li nga xam te moo di kàddu ay avocat wu Khadim Ba journal bi dikkaat na ci cëna mu gën a yaatu en relief quotidien xëy nag dikkaat ci li nga xam te moom la duppee stratégie nationale de développement 2025-2029 mu ne le projet de PASTEF ou le rewriting du PSE li nga xam te moom moo di projet PASTEF wala nag PSE moom la ñuy
ñuy bindaat am déet journal bi di kar na ci na mu gën a yaatu mbokk yi mu nekkoon li gënoon a fës ci yéenekaay ñu doon leen ko dëgtal di leen jox dig daje ëllëg incha allah jërë ngeen jëf.